yàlla julli sant bi sant samay ñaari waajur di ñaan sama papa feewu tëdd yàlla ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ak mboolem jullit di nuyu ahlu baytu rasulullah yëpp di ziar tamit waa Touba waa Tivaouane di bëggee ñëpp waa Gambie waa Casamance képp koo xam ne jàppal na ma si combat bi di ma ñaanal rek pour yàlla may ma ndam rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la sant. wàccaay combat bi fi mu toll. waaw wàccaay combat bi comme dam rek ànd nañu suñu mbokk ànd suñu waa écurie ànd ñu war a àndal ñëpp liggéey si liggéey métti di xaar nag le 22 yàlla suturaal ñu may ñu ndam bu sedd guy. ñu gis ba nga bàq koo pare gaa nga daal di xëcc dafa contact xanaa da ngaa waajal xeex si jour combat boobu la. non guerre moom yaakaar naa kuy dem guerre ku ne day yóbbu arme yëpp muy dóor muy bëre ñun mën nañ bëre mën nañ xeex fu ñu woore ñu wuyu ko incha allahu rabbi. yaa ngi doomu Dangu mu mel ni daa am lu nekk seen diggante yéen ñaar ba seen feesu fees yi day tàng jee doon mayante dara lan la yéen ñaar naam loolu guuxalante wala. waaw man maa bëgg loolu man dama bëgg ku may bëreel ku ne mu jàppal ma guuxal ma su ma la mënee rey la su ma mënee rey nga rey ma waaw. Youssou ngay bëree combat bu am importance sa carrière bu ñu ko waxee. ñi nga bëreel ak adversaire bi pour une première fois ñu jox ki nga xamante ne mooy adversaire bi ngay bëree favori ci bëre ak ci xeex. waaw loolu dara faat ma ndax tey jii loolu laa doon ñaan yàlla làmb dem bay bëre koo xam ne ñëpp dañ koy jox favori man lañ doon jox favori chaque jour dama war a confirmer nag ci combat bii di ñëw incha allah combat bi dinañ gis bëre dinañ gis xeex. adversaire bi dégg nañ ñu sorti def mu ne soo taxawee dëgg sa bopp combat bi yàgg. Fatma Youssou moom ko wax doo taxaw wala ñàkk a taxaw yooyu yëpp moom da ngay wax rek bëgg làmb ji kii mais moom si jëm boobam gëm naa du taxaw xeexa man du taxaw xeex yow. déedéet parce que adversaire yu mu doon am adversaire bi dafa wute. mais gis nga ñaata kaaw la am. loolu lijjantiwu may kaawam man li ma mën laa xool waaw. sañ nga affronté moom xeex ak moom force de frappe bi. man ni may waxee ni noonu laay bëree. ci combat bi. ci combat bi ak combat yi ma mën di jugee. yee. ñëwal waaw. ñëw de. waa jàmbaar ñëw. maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. ji maa lay fay. yaakaar naa ne tey moom dafa nekk bis boo xamante ne bis bu spécial la ci écurie Waalo nekk spécial ci écurie ci Géejawaay ndax yaakaar naa ne bu ñu xoolee le 20 juin 2009 la accident bu métti bi nga xamante ne amoon na ci Waalo ñu leen ci masawu bu baax a baax a baax mais di ñëw ci combat bi sa diggante ak ki nga xamante ne mooy doomu Dangu sa génération ñëpp ñi mu ci bëree daf leen a duma ba arbitre moo leen mujjee nangu ci ay loxo Youssou ba gis benn détermination booy dawal ci diggante moom est-ce que yaa ngi liir bu baax a baax a baax doomu Dangu. ji comme la ma wax rek laay waxaat doomu Dangu calculé wu ma ko xoolu ma ko lijjanti wu ma ko. loolu lu mën a nekkee ngay bëri mbër doo ko calculer doo ko liir. parce que man lu ma gëm man moom laay gëm chaque jour gëwuma loolu dama gëm arbitre bi soufflé ma dox ci kawam. doomu Dangu ne yow ñeme woo ko maanaam da nga ko ñeme ci micro ñeme ko ci face mais bu arbitre bi prime nga teggi sa tànk dellu waaw xam nga combat bi yàggatul ndax fii dimanche dara xayatu fi ñeme naa ko rek ma ko ragalal yooyu yëpp le 22 incha allah rabi heure yi dina fekk arbitre bi soufflé. xeex bu arbitre bi prime xeex wala bëre Youssou Ndour ban décision la ci def. bu laajee xeex ñu xeex bu laajee bëri ñu bëri. loolu nga mën a wax say supporters. loolu laa mën a wax te bu damay bëri damay xeex sama supporter maa la nga tàmmal moom. mbayaarkat yi ñëpp dama koy jëli. am lu ma siy calculé. wóor na alxuraan ke lu ma mënti am dama ko siy teg ci combat bi ma doom billaa wallaay. dañ koy jël. ah déewuñu ma dara sama ngëm-ngëm laay demee. kese. waaw. day combat bi sa carrière est-ce que Youssou Ndour xam na ko. dee combat bi xam naa ko ndax xam naa tamit combat bi fu ma mën a yóbbu ak tamit fu laa mën a jëm waaw. di waajal rek comme dab rek ànd samay mbokk comme ni ma ànd boobu ba tey di xam le 22 incha allah rabbi. ah. waaw lu tax ma jël poids mooy booy ñoo ko soxla rek at adversaire mooy bëreel mais teewul nag li ma doon mën naa ko li ma doon def mën naa ko lépp mën naa ko. ah lépp. waaw lépp. ñun ñooy xale ñooy def lépp ñoo koy def. waaw nii. dañ koy xaar ñun ñooy def lépp. bàyyi la suy ndaw la ñu ñëw. question bi la Fatma Dia posé moom laa la bëgg a posé dañoo gis combat bi nga jël ci poids adversaire d'ailleurs adversaire bi moo laaj loolu wala bis bi moo laaj. waaw mooy comme lu ma la rek poids dafa xew. damay ànd ñoo xam tamit dañoo am combat bis mel ni Balla Gaye 2 Sa Thiès maa ngi koy ñaan Sa Thiès le 22 maa ngi koy ñaan yàlla may ko ndam bu sedd guy ak Papa Dia ñun ñi ñëpp yàlla may ñu ndam. am na solo waaw tey loolu de côté la ñu ñëw sa diggante sa adversaire ba tey dañoo gis ngay bëre doomu Dangu ba pare expliqué te doomu Dangu mbër la boo xamante ne nii jàpp naa ne boo ñëwee moom signature di jaayante moom dëgër boobu boo leen ñëwee ñaata ngeen di rey. waaw loolu laa bëgg
man doomu daangu waxtaanu ma moom de léebu man moom tamit neexalu ma ko taggalu ma ko ay maam dama bëgg ñu rayante. li ngay def nii est-ce que du bataille psychologique bëgg ko nax pour mu ñëw waaw non dama bëgg mu ñëw ñu rayante laa la nga may dama pare pour xeex moom bu dawul du daw du ma daw dégg nga ma de waaw loolu ziar bu baax a baax. dans ce combat ndax xam nga jógee ci Talfa mi nga xamante ni daanaka aliram kenn ñemewu nga retourné jël doomu daam ndax xam nga luy en ce combat. waaw xam naa ko bu baax a baax xam naa combat bi baax a baax a baax waaw mais nekkul kii moom may téye ndax man nit ñi moom kese mag la na ma may ma ñëw daa war a céetal le 5 na ma may ma ñëw moom suñu bëree pare day céetal le 5 na ma may ma ñëw dangu may ma ñëw nga céetal dem toogi mu jeex waaw. mu gis mbëru Géejawaay yëpp ñëw soutenir mon père kaay mon père kaay mon père kaay kaay xala ko na ñëw ay tapé man li may wax du bari sa xel laay dalal ak sa fit ñun lu ñu doon sa baay moo nu ko def lu ñu la defal barki Seydil Hadji Malick dañuy fay bor waaye lépp la wunu fii ñoo fi bokkoon ne muy def lu baax di ko wax moo ma jëkk a yóbbu RTS dafa man formation boo xamante ni fu ma taxawi ci micro wax adduna bépp déglu ma gannaaw yàlla père Balla Gaye Ndour la ma bëgg bala ngaa commencé nga ñaan ci barkeem ñu ñaanal ko yàlla suñu borom barki Seydil Hadji Malick yàlla may ndam parce que góor gu baax la nit ku gore la doomi jàmbur la daa sonn fii ba muy fay ko ay millions ñoom njaag soo xam na li may wax ñoom bés xam na li may wax Lamine Kolo xam na li may wax yow mi taxaw xam nga li may wax du ma yàggal maa ngi lay ñaanal ci barke Baye Laye ak Seydi barke Seydil Hadji Malick yàlla nga am ndam ci barke yonent maa ngi jël waaw di wax bëri gi dem moom signature pas damaa dem Touba mu ne damaa dem Touba dem entraînement ji moom na bàyyi yéen bi muy dugg yéen man yéen bopp dem di géej yooyu na bàyyi loolu moom kot la xam na bu baax a baax a baax man fépp laa nekk damaa naqaree bëreel fépp laa nekk yàpp bi si géej waaw yàpp bi nekk da nga am espion yu loo xamal loolu wala dama ni man yéen laa la wax lébu yi dama see am mbokk bu baax a baax baax samay deret dañ see nekk mi sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax mu nekk yéen sama taan faali maa ngi koy